xibaar yi dem ci réewum Mali dem ci réewum Italie ci réewum Italie sax lañ koy tàmbale ndax soxna si di Giorgia Meloni jiite coalition extrême des droits moom moo am ndam ci joŋante tànn député yi doon am ndax ci 400 député yi doon tànn am na ci 237 ci 200 sénateurs yi am na ci 115 mu majorité absolue moo ëpp doole ci assemblée ba lu mu bëgg a jàllale mën na koo jàllale askan wi génn doon voté ji nag ñu ngi toll ci 63,91%. kon soxna soosu di Meloni nag moom day falu doon premier ministre foofu ci réew Italie ginnaaw bi nga xamee ne am na ndam ci élection générale yi nga xam ne ci lañ bàyyi ko. ñu demaat ca réewum Mali wax ci diggante Mali ak France ki nga xam ne mooy Abdoulaye Maïga moom yëkkati ay kàddu ilimaani jëwriñ bu réewum Mali di ilimaani jëwriñ ndégniku ndax ilimaani jëwriñ bu Mali jamono ji ñu wax dafa tawat moo tax mu daal koy wuutu ci assemblée générale bu uni doon amal ca New York yëkkati na ay kàddu daal di xam ne daal li ñuy réewum France daal dafa leen jàmpaake ci ginnaaw ndax réewum France dafa tooñ ay yooni réewum Mali ci espace aérien bi maanaam ci wàllum jaww ji ci yéen ko tere woon yu bëri teew daf koo def tooñ yooyu nag moo war le 15 août 2022 ba léegi daal mi ngi doon sàkku ci conseil sécurité bu ONU mu amal waxtaan daal ngir ñu wane dëgg ji fan la féete ne réewu Mali daal jamono ji ni réewu France daf koy tooñ di ko buntu xataal. ñu jeexalee xibaar yi ci réewu Mali ba tey ci xutba gi nga xam ne mi ngi ko doon amal moom Abdoulaye Maïga daal dina dal ci kaw président CEDEAO di Omar Sissoko Embalo ak ci kaw président Niger ci seen kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko teg ko ci réewu Mali wala ñu teg ko ci soldats yi nga xam ne ñoo jiite réewu Mali rawatina 46 soldats ivoiriens yi nga xam ne Bamako dafa leen a teg loxo moom Abdoulaye Maïga nag daal di wax ne président ki nga xam ne mooy CEDEAO di Omar Sissoko Embalo daal di ko xamal ne organisation bi mu jiite te moo di CEDEAO liggéey la laaj waaye daal laajul wax rawatina kàddu yi mu yëkkati teg ko ci 46 soldats yi mu jàpp ne daal loolu daal dafa safaanu ak dëgg yi nga xam ne mooy li am ci 77e assemblée générale boobu ba tey moom premier ministre malien bi daal di xam ne daal ki nga xam ne moom mooy président Niger di Mohamed Bazoum daal dafa tooñ réewum Mali te moom du ko tontu ndax ñaar bi ci jiitu moom moo di moom mi nga xam ne moom moo di Mohamed Bazoum nitu fitna la joo xam ne daal dafa bëgg a yàq dundu bu sell bi nga xam ne ñaari réew yi am nañ ko muy Mali ak Niger ndax ñaari réew la ñu xam ne bokk cosaan bokk aada bokk diine bokk am jàmm kon nag moom wuru koo yàqu te ñaareel ba tam moom daal muy xam ne moom Abdoulaye Maïga di xam ne daal Mohamed Bazoum daal boo xoolee dëgg-dëggam cosaanam daal nekkul Niger kon moom du waxtaan ak moom du ko tontuwante ndax du nawleem ndax dafa dem ci réewum jaar moo xam ne nii boo ko foot dem daal leen di jiite yooyu kàddu daal la ko tontu moom mi nga xam ne mooy Abdoulaye Maïga ci kàddu yu Umaro Sissoko Embalo yëkkati woon ak président Niger di Mohamed Bazoum.